rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli ji mbokk taalibe yi yéen ñii di ñu seetaan Cheikh Ndiaye Kamal lañ koy wax Touba Ngiraneen. man de maay Baye Top ñu ko Abdoulaye Top di Baye Top dëkk ci Touba Ngiraneen. man Aliou Guèye jànkatu xasida dëkk fii ci Touba Ngiraneen maa leen di nuyu leen siyaare. maa ngi tudd Cheikh Diop ñu gën maa xam ci Cheikh Diop Bambey ma yor quartier Cheikh Mouhamadou Mourtala bii ci gannaaw Kër Ñang. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Touba mbokki Ngiraneen ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha teg ca sunu kilifa Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne moom lañ teewal fii ci koñ bi muy Ngiraneen ñu di ko wax quartier Mame Asta Walo ñu di ko woowee Ngiraneen. boo leen gisee kàddu yi nag xam ne ay kàddu yu cant la ak kàddu yu ngërëm. fii ma taxaw nii ak cant la ndax dama fee taxawoon am nu meloon ma taxawoon fi doon sàkku ndimbal ci ku ñu ci jàppale ngir am ndox mu ñu sonaloon mu bëri lool. waaw nun de wax dëgg yàlla diggante daaw ak ren ndox def na fii noo xam ne moom yéeme na ndax ndox bu fekkente ne da ngaa nekk ci kër gi ndox mi dugg ba bëgg a mat mètre ci kaw wax dëgg yàlla te def fi lu mat ñeenti weer lu metti woon la ci boromu njaboot nga xam ne yàlla nu baaxee am ku baax ku nu abal kër ma nekk fa maak sama njaboot. maa ngi fi gënoon depuis ci ñaar fan ak ñaar ci weeru ut moom la tasewoon toog màgg ak Daaru Xudóos ga màgg Daaru Xudóos ga moom la maasanteeg ci takkam olof boo léegi maa ngi ci àll bi nag rek ak sama njaboot kër gi fees dell ak ndox boo xëyee rek ñëw rek ndox mi di gën a yokk di gën a yokk te amuñ ci woon kenn ku mu ci dimbali. xanaa ay coono yu metti rek coono yu metti yu yàgg loo xam ne defe naa suma juumut la 26 août la woon ba fi may wax ak yow nii ba bi fi ndox mi jógee léegi daal xam naa ne juróomi fan wala juróom benn fan ci lay toll. bu ma mën a am dëkk Ngiraneen ma ko gënal waaw ndax gannaaw fii daal la ma Sëñ Tuubaa jox su ma sañoon moom danaa fi mën a dëkk waaye nag ndox mi de moom sonoon nañu lool. sonnoon ci lool nag coono bi ma ci sonn de mu la ma wax sax naa mu demee sonn na sama njaboot sonn nañ boole ko wér dëkk si bureau yëpp nag wér daal ba fi ñu de damay jéem rek yaa ngi ñu fekk ci liggéey nii. lu mat juróom-ñett fukki kër ak ñett génn nañ fi ñu bari yàqulu nañ fi yàqu yu méttee métti ba ci man mi wax dëgg yàlla waaye nag loolu lépp xam nañ ne dogalu yàlla la rek. bu la 22 août ba le 9 décembre maa ngi ko ci àbb ci ay kër jaamu rek maa ngi ci àll bi ci yoonu daaru boole ko coono nag ak jaaxle. waa Touba ci kanam day ñoom de seen loxo jógul ci ñun ñoonu tàqaleeg ndox mi daaw ren it ñoonu tàqaleeg ndox mi. li ko waral mooy ak cant rek moo ko waral ndax kenn ku nekk gis na ni nga xam ne noonu la Ngiraneen meloon ci nawet bi loolee nag moo waral tey jii ñu woote fi waa presse bi ñu ñëw fi ndax ñu feeñal suñu cant waaye cant nga nag ca fam jëm mooy ca Touba ca kanam. ndox mi xanaa waa Touba ca kanam nit ñu ko defale woon daaw daal ni lañ ko defewaat te mel na ne bu fekkoonte ne amoon nañ lañ bëggoon ñoom kon sax ndox mi du agsi fii. Touba ca kanam moo ñu dimbali woon daaw yi moo ñu ci génne woon di ren moo ci génnaat Touba ca kanam kenn ba ñuy ñëw fekkuñu sax jëmm ji day Cheikh Ndiaye mii moom moo woo téléphone na ma ñu ngi sa kër ndax boo xam ne mu ubbi buntu kër gi mu fexe ba ubbi kër gi ba ma daal ñëw fekk na ndox mi jeex. sant nañ leen tey soññee ci Touba kanam gi xam ne moom li ñuy def Sëñ Touba rek a tax ñu di ko def waaw Sëñ Touba li ñuy liggéeyal ndax Sëñ Touba moom ku fi ñëw Sëñ Touba la fi indi ci dëkk bi kon képp koo xam ne ki yaa ngi ci dëkk bi nga am ay jafe-jafe ku la ci génnee rek liggéeyal na Sëñ Touba ci mbindeef yi kon waa Touba ci kanam moom ñu ngi leen di sant bu baax tàmbale ko ci Sëñ Abib mi nga xam ne moo njiit li ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci Touba ci kanam ba ci ñu pasteefu ñu fi ñëwoon nga xam ne ñoo doon ngacc ci ndox mi yéen a jiñ ci am kër gu ñu dem fekkuñu fa borom danañ fexe ba dugg ca kër ga daaj wut ay buntu ci biir néeg yi ba ndox mi ni woon ci nii mën a génn ci ëtt bi ñu manque ko génnee ko ba kër yëpp set na ba ñëpp dil siwaat nañ ci seen kër ci jàmm kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax. gannaaw yàlla daal ñoo fi jëlee ndox mi mbedd yi gis nga niñ ko def nii
ñoo ko defar ni ba mu baax te itam bàyyeeguñ sax nee nañ dañ ko defar ba mu gën a baax. wax dëgg yàlla Touba ci kanam de ñoo ma ci génnee man xaw ma kenn waaye man Ablaye Top de man Touba ci kanam ñoo ma génnee ci ndox mi ñoo ma ci génnee de boo xam amul benn coon amul añ sax kafe sax dafa luñu leen ko laaj ñu ci dara. waaye cant nga nag ca fam jëm mooy ca Touba ca kanam waaye nag ka ñu njëkk a sant bala ñu dem ca Touba ca kanam mooy Cheikh Ndiaye Kamal ndax kenn ku nekk gis na ni Ngiraane meroon ci ndox ah kenn ku nekk itam gis na jëf ju rëy ji nga xam ne def na ko ci te loolu lépp ñun ñi noo ko waroon a def waaye ñu sant ko mu defal nu ko nga xam ne lu mu ciy dox ak lu mu ciy def nun la koy defal nun la koy waxal fu mu teew nun la fa teewal bët bu mu fa xool nun la ko xoolal tànk bu mu fa dox nun la ko doxal kon nag cant gu rëy ameel nañ ko nun waa koñ bi yëpp ñun ñëpp ko ameel bu cant. di leen sant rek di leen jaajëfal xam ne dëkk sëñ Touba bii lépp lu ci waaye def sa bopp nga ko defal te tàmbalee cant gi nag ci seen njiit la muy sëñ Abibou Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Fallilou Mbacke di ko gërëm di ko sant bu baax a baax a baax ci taxawaay ndax moom lu jiitu lii sax yabal na fi ay oto ñu dikk ndax sama mag bu jigéen bi waxoon na ko bi mu ko ñaanee mu yónnee fi ay oto wiide na France bi ay yoon waaye bu wiidee rek mu dellusiwaat xam nga loolu nag fekk ndox mi demut rek du mën a dem di sant waa Touba ca kanam bu baax a baax ndax ñoom daaw itam noonu nañu ko defale woon wax dëgg yàlla ndox mi ñoo ko fi jële woon daaw ren itam ñoo ko fi jële ba noppi gis nga niñ maasalee yoon yi defar ko ba mu baax sant nañ leen daal gërëm nañ leen bu baax a baax a baax di li may wax nii nag ci turu sama kilifaak mbooloom njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi ñëpp laa ko waxaaleel sant nañ ci bu baax a baax daal ndax bu taxutoon ak ñoom ba fi may wax ak yow nii ndox mi du fi jóg. Touba ci kanam daal bépp luñ ko àq buñ ko jox ci dëkk bii weesu na foofa damaa soññi koñ bi nee naa leen ñaar téeméer yi ñuy joxe par weeru dee wu ne de war nañ ko yokk ndax réeruñu de. ñaar téeméer moom dañ ko war a yokk ñaar téeméer yi moom wax dëgg yàlla dañ ko war a yokk ndax liggéey bi yéeme na ndax làmp yi ci dëkk bi ak tali yu bari ñu koy defar ak kër yi nga xam ne ñi ñuy tabaxal ay kër ak hôpital yi ñuy def ci dëkk bi moom daal ñu ngi liggéeyal sëñ Touba xam naa ku bëgg a liggéeyal sëñ Touba fii mu daal gisuma lu ko gën a gaaw ci liggéeyal sëñ Touba moom ci Touba ca kanam moom wax dëgg yàlla. di leen gën a ñaax bu baax a baax a baax rek képp koo xam ne daal ab jullit nga te nekk ci Touba gii sa ñaq moom war nga ko cee dugal wax dëgg yàlla surtout nag ñun waa koñ bi moom ku ñu wax soxna Assa Diop moo fi jiite waaye wax dëgg yàlla mi ngi ci taxaw bu baax a baax ñi nga xam ne itam ñoom la yëf yi ñor ñu ngi ciy dugal seen alal bu baax a baax moom daal li may soññee daal mooy képp koo xam ne nii ab taalibe nga wala nga bëgg lu baax ñaar téeméer yi ngay dugal ci lii ndax lii ku ne xam ne ñaar téeméer yi ñu fi dugal ñun defaru ko ku ne xam na loolu moom ñaar téeméer yi ñu dugal ñun waa koñ bi rek ku ne xam ne jëndut gasoil sax bu defar lii kon nag mbooloo mooy doole bu ñëpp jàppee rek bu ko defee fu ñu bëgg a defar ñoom danañ ko defar insha allah. noo ngi sant Touba ca kanam Touba ca kanam moom murid yëpp ko war a sant ndax kenn ku nekk gis na liggéey bu mag bi nga xam ne mi ngi koy def ci Touba gii liggéey bu mag boobu nag lii tax mu mën koo def mooy ñëpp jàpp ci di jënd carte yi bañ koo sàggane xam ne moom dërëm boo ci def dana dellu siwaat seb koñ ndax am na ñoo xam ne xam naa ne boo demee mësu ñoo tagg carte Touba ca kanam te fii ci koñ bii te Touba ca kanam mi ngi leen di jariñ loo xam ne ñoom jëfaluñ ko kon nag na ci ñëpp jàpp ndax xam ne lu dërëm bu ci waay def sa bopp nga ko defal kon nag Touba ca kanam ñoo ngi koy gërëm kenn ku nekk gis na Ngiraane ni meloon ci ndox mi moo nu ci jëlee ba ndox ma jeex tàkk léegi mbedd yi gis nga kenn ku nekk ni meloon kenn ku nekk gis na mbedd yi meloon léegi mi ngi ko maaselewaat na ko ba mu nooy nepp ba kenn ku nekk mën nga fee jaar mën nga faa xalangu kenn ku nekk gis na ni mel kon nag cant gu rëy ameel nañ ko Touba ca kanam waaye nag cant gi ñu ko ameel moom mooy jàpp ci rek jàpp ci ba liggéey bi bëgg liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi mu man ko loolu rek mooy li am solo mooy cant gi gën a wér daal waaye waxi kese moom amul njariñ li am njariñ mooy jàpp ci jënd leen carte yi fii ci suñu kër gi ku fi ñëw Soxna Xadi bu saa ngi fi jàmbaar la lool moom itam képp ku fi ñëw boo ñëwee dana la jaay ci carte yi kon nag nañ góorgóorlu
carte yi bu baax Cheikh noo ngi lay gërëm bu baax sëñ bi nga àndal moom it sëñ Modou yow it noo ngi lay sant bu baax xanaa kenn murit bu nekk war ngaa jàppe sa bopp ne yaay Touba ca kanam ah murit bu nekk ku tuddoo sëñ Touba ku ne war ngaa jàppe sa bopp ne yaay Touba ca kanam kuy tuddoo murit rek te yaakaar sëñ Touba war ngaa jàppe sa bopp ne yow mii yaay Touba ca kanam kon nag loolu rek mooy Touba ca kanam. yàlla dogal bi ma fi taxawaatee gis ngeen ni mu melaat ci diir bu gàtt ci fukki fan ak ñeent rek ci la toll loolu nag am na ñu ko def muy kuréel bii ñuy wax Touba ca kanam Nourou Darayni ñu leen di jaajëfal di leen sant di leen gërëm te di leen ñaanal te di leen soññ baax a baax mel na jumaa ji ngeen di gis nii gisoon ngeen ndox mi ni mu fi meloon ci image yi yàlla dogal tamit biñ fi ñëwaatee ñoom biñ fi ñëwee ci diir bu gàtt rek ngeen gis ni mu mel yàlla dogal it ak cant ak ay ngërëm duñ leen ameel di def ay soññee bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi ngir képp koo xamante ne bi yàlla dogal na nga man ko nga jàpp ci liggéey bi ak noo ci mën a jàppee bu def ci sa wërsëg def ci sa doole def ci sa matériel xeebuñu dara ab peel sax boo ko amee mën koo joxe na nga ko joxe ngir Serigne Touba gasoil sax boo ko amee mën koo joxe na nga ko joxe ngir Serigne Touba lépp lu ci waay man na nga ko def Serigne bi rek nga ko defal fii ci Ngiraaneen nag mel na ne ñoom taxawaayu Touba ci kanam yëg nañ ko bu baax a baax a baax xam nañ ko bu baax gis nañ ko bu baax jàpp nañ ko bu baax ndax bëri na ay kilifa yu fi nekk ñu koy jiital Serigne Khadim Mbacke mu sëñ Ilimaan nga xamante ne bii quartier bi moom mooy ab quartier am sëñ Khadim nag am na ñu fi bàyyi ku ci mel ne sëñ Moustapha Mbacke sëñ Baara sëñ Cheikh Khadim Mbacke ñooñu ñëpp yàlla dogal na ñu bëggoon a yëkkati seen i kaddu di kaddu cant ak kaddu yi ngërëm waaye biñ ko boolee chef de quartier bi ñu koy wax sëñ Moustapha Mbacke di nit ku baax moom moo yëkkati kaddoom di kaddu cant ak kaddu yi ngërëm bi mu paree kilifa yi fi nekk kenn ku nekk nag joxe ndigal ngir rek ñu cantal la Touba ci kanam njiitalu Serigne Jili Mbacke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara mu sëñ Fallilu sëñ Alaaji Fallu Mbacke mu Cheikh Mamadou Lamine Baara mu sëñ Fallilu sëñ Cheikh Mbacke mi mbokki njabaru sëñ Saliou sëñ Ismaïla Diouf sëñ Modou Mbacke moom sëñ Abo sëñ Abdou Samane Mbacke moom sëñ Modou Moustapha Fallilu kon mu mel ne bëri na ay kilifa yu fi nekk kenn ku ci nekk nag bëgg nga yëkkati sa kàddu leeral li nga xamante ne bii mooy liggéey bi Touba ci kanam liggéey fii ci quartier bi te kilifa yi ma tudd bëri ci ñoo xam ne seen i kër ak seen i daara mi ngi woon ci biir ndox mi ñoom ñu amel Touba ci kanam ak cant amel ko ay ngërëm waaye mel na ne cant gi ngërëm li lott nañ ci man mii ñu koy defloo sax lott naa ci waaye nag lay tax loolu mën a am mooy ngeen jàppale sëriñ si jàppale donga yi di dagg ci carte yi jàpp ci liggéey bi 1000 francs rek bëriwul wax dëgg yàlla kenn ku nekk war ngaa mën a xool loo xamante ni ban nga koo jaayante ci biir liggéey bi nga koy jaayante ci biir liggéey bi ngir Serigne Touba loo lépp lu ci waaye def sa bopp rek nga ko defal defaloo ko kenn képp kuy gis suñu vidéo nag suñuy image di dégg suñuy kàddu moo xam nga nekk ci biir réew mi moo xam nga nekk ci bitim réew noo ngi lay ñaan di yalwaan lillahi wa rasul ñu jàpp ci liggéey bi ndax lii ak jaamu yàlla mënu koo féete kaw ñun dañoo génnoon quartier bi complètement lu toll ci 3 téeméeri kër boo ko boolee ak quartier Sëñ Mourtala ndax ñaari quartier la quartier Ngiraaneen ak quartier Sëñ Mourtala 3 téeméeri kër mat na ko boo ko boolee wala ëpp na ko liñ fi génn ci ay mbedd it kenn mënu laa xam nu mu toll tey ci suba bi ñu xëyee rek génn nañ fi 9 mbedd yoo xamante ne bii dafa amoon problème ñu defar ko ba ci mbedd bu mag bii nga xam ne moo jëm si ci jumaa ji ku masaan di ñëw ci jumaa ji di julli si da ngay am problème nooy ñëwee ci jumaa ji da ngay wëri fu ne nga jaar fa ba ci porte yi ngeen gis nii daf feesoon dell ak ndox kon ñi ngi sant bu baax di leen gërëm baax te di leen ñaanal bu baax a baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu